asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu lu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir loolu rek mooy sunu yéene mu ñëpp jariñu ci. tey nag ñu dikk ak yéen ci sunu leçon bi njëkk ci dirasat islami waaye ñu ñëw ci ilmul kalaam bokk ci xeet xam-xam yi nga xam ne njariñam foo ko takk weesu na ko waaye tamit am na benn dansé ba tax boroom xam-xam yu bari daan dafay taxdir ci kii ci war a sóobu ak naka la ci war a sóoboo ak kan moo ci war a sóobu. ilmul kalaam sensible gi mu sensible wala boog masail yiñ ciy traité sensible gi mu sensible moo waraloon boroom xam-xam yi daan moytandikuloo wala boog daan bàyyiloo xel ki ciy sóobu. bokk na ci masail yi nga xam ne dafa xaw a sensible mooy lu ci mel ne masala halil quran maxluq am gayru maxluq mu doon masala boo xam ne bari na fitna ba tax na sonal nañ ci boroom xam-xam yu bari ko ci mel ne Ahmad ibn Hanbal waaye tamit masail yu ci mel ne tam aju ci fi sifatillah fi asmaihi yooyu it mu bari ay wax lool boroom xam-xam yi kenn ko ci nekk ak taxawaay bi nga ci amee ak lu aju ci wàllum an nubuwa al qada wal qadar yooyu yëpp indi ay coow ak i wax. ñu ñëw nag ci niqaat yi nga xam ne moom lañ bëgg a traité ci biir leçon bi dana ñëw ci taarif ilmul kalaam ak limaada wudia mata zahara masadirul aqida manhajul istidlal sifatullah an nubu al qada wal qadar wa gayriha incha allahu rabbi niqaat yi yëpp mooy point yi yëpp danañ ko traité ci biir. awalan madxal ila ilmil kalaam mooy ñu dikk ci muqaddima dars bi yu'addu ilmul kalaam ahadu ahami al ulum al islamiyya allati nacha'at li xidmati al aqida wa tathbit al iman wa difaa an ad-din bil hujjati al waadiha wa dalil al qaati' ilmul kalaam bokk na ci xam-xam lislaam yi nga xam ne dañ ko sos ngir maanaam li xidmati al aqida mu aju ci loo xam ne dafay am relation wala dafay am alaqa ak sunu pas-pas nan la ñuy def ba dëgëralee ci suñu pas-pas nan la ñuy def ba layalee ci li ñu gëm yooyu yëpp ci ilmul kalaam lañ koy jànge incha allah mooy naka la ñuy dëgëralee suñu ngëm ak naka la ñuy défendre li nga xam ne moom la ñu gëm te teg ko ci ay dalil. wa qad iktataba hada al ilm makaanatahu li anna al muslim laa yastati an yuqima xayaatahu al imaniya wal ibadiya duna maarifati yaqini billahi taala wa rasulihi wal yawmil axir yàlla mënuñu koo jaamu ci lu dul ñu xam ko mënuñu koo gëm ci lu dul ñu xam ko yonent bi sallam mënuñu koo gëm wala yonent yi mënuñu leen a gëm ci lu dul ñu xam leen. kon ci xeeti xam-xam yi incha allahu rabbi ci la ñuy jàngee lan la ñu war a gëm ci ñoom ak naka lañ ko war a gëmee ak tamit lu aju ci yawmil axir ci gàttal mooy samayaat yi ak point bi ñu njëkkee nag mooy limaata wudia ilmul kalaam mooy ilmul kalaam lam yazhar hada al ilm abasan moom jékki-jékkiwul rek feeñ ñi am déedéet bal nasha darura baada an waajaha al muslim iddat taxaddiyaat jullit ñi dañ doon jàmmarloo di jànkonteeg ay taxaddiyaat ay problème ay défi ba tax ñu dem ba gis ne kat munta ñàkk ñu daal di créer ilmul kalaam ka ilmin mustaqillin bi zaatihi maanaam mu doon xam-xam boo xam ne dañ ci bind ay téere di ci yaatal di ko jàng lu bokkut ak ñu koy jàng ci biir yeneeni xam-xam maanaam mu doon xam-xamu boppam comme ne ilmul mustalax doone xam-xam ilmu tafsir doone ko xam-xam boppam ilmul fiqh doone ko xam-xam boppam ilmul kalaam doon xam-xam boppam comme noonu. léegi nag ci défi yooyu wala bokk problème yooyu jullit ñi daan jànkonteeg ba sax ñu xam ne kat jot na ñu daal di créer ilmul kalaam bokk na ci mooy zuhuru firaqin munxarifa mooy am ay kuréel yoo xam ne dañ naan ci diine yi lislaam lañ bokk ba noppi di am pas-pas yu wuuteeg yi diine lislaam jàngale ñoo xam ci seen pas-pas moo xam ñuy woote woo loo xam ne bokkut ak li ñu xamoon ci diine ji bokkut ak li lislaam jàngale bokkut ak li fi yonent bi indi woon sallallahu alayhi wa sallam mooy takallamat fi l-aqida bi gayri ilmin misl al-xawaarij wal jahmiya wal mu'tazila fa kaana kon la budda min raddi inxiraafatihim dégg nga mooy ci wàllum pas-pas dañ doon indi lu wuuteeg njàngaleem lislaam ñu mën cee ràññee lu ci mel ne xawaarij yi ak jahmiya ñu yëpp ay firaq la
ak mu'tazila ak ñeneen ñu dul ñoom sunu jamono jii nii kon loolu tax na kat munta ñàkk ñoom pas-pas yooyu ñu wuute ñu daal di indi nag xam-xam buy jàngale pas-pas bi nga xam ne moom la diine lislaam jàngale waaye teg ko ci ñetti wala boog ci ñeenti source yi muy alquran sunna ijma ak xel mu sell mooy al adilla al aqliya wal adilla an naqliya bokk na ci taxaddiyaat yooyu mooy duxulul falsafaat al ajnabiya mooy xeeti xalaat falsafa al ajnabiya ila al alam islami wa xaasata al falsafa al yunaani allati asrat ala baadi al uqul mooy li ci mel ne falsafa yunaani mooy falsafa bi ñu xam jullit ñi jot ci commencé nag ñenn ñi di ko commencé di jëfandikoo di poser yenn question yoo xam ne daf leen di dugal ci ay tooxi doona mooy fekk loo xam ne dañ la ne woon rek nga gëm ko ci lu dul nga lijjanti nan la ak naka la nga dikk bëgg a boole gëm ak lijjanti nan la ak naka la dana leer incha allah ci biir vidéo bi loolu bokk na ci li tax nag ñu dem ba yittewoo sos gi ba tey zuhur asila aqaidiya jadida mooy ñuy laaj ci seen pas-pas mooy loolu ñu doon junj léegi ñuy laaj ci seen pas-pas maanaam ci pas-pas lislaam ñu ci laaj yoo xam ne ay question yu bees la yoo xam ne miinuñu ko woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo waral loolu mooy ne diine ji léegi dafa commencé yaatu futuhaat yi gën a yaatu ba tax na ñeneen dugg ci ñoo xam ne ñi ngi woon ci yeneen i diine bi ñu dikkee nag seen saqaafa yooyu topp leen ba tax ñuy laaj la question yoo xam ne miinuñ ko woon lan moo tax ma tawassu dawla al islamiyya wa ihtikaakil muslimin bi ghayrihim kon diine islam moo commencé woon du yaatu ba àgg foofu noonu waaye tamit jullit ñi di roy ñeneen ñoo xam ne duñ ay jullit mooy comme ñooñu ñu ko doon waxee ñi nga xam ne dañuy roy falsafa yunaniya ak yeneen bokk na ci yooyu loolu taxaddiyaat yooyu am nag yóbbee leen ci xaajatu naas ila sharh al aqida bi uslubin aqid léegi nag nit ñi nga xam ne ay jullit lañ te nekkoon ci yeneen i diine dem ba nag yittewoo seen pas-pas boobu ñu daal leen koy leeral bi uslubin aqli maanaam au lieu que ñu leeral leen ko seen ñu gëm ko rek teg ko ci ni alxuraan a ko wax wala sunna ko wax rek déedéet mais dañuy bëgg aussi di ko teg ci uslub aqli maanaam di ko teg di ko gëm selon ñoom seen xel di ko interpréter seen xel ba mën koo gëm nga xam ne gëm gi donte dañ koy teg ci nusuus yi dañ koy sukkandikoo ci seen xel dégg nga wa yuwaafiqu nas ash-shar'i wa yuqaatibu al-uqul nga xam ne léegi kon da ngay mën a jëfandikoo xel ngir mën leen iqnaa ci liñ war a gëm waaye nag mu dëppoog li nga xam ne moom la lislaam jàngale ñu jóge ci alquran ak sunna ak ijma loolu tax nag ñu daal di sos xam-xam bi di ilmul kalaam kañ lañ ko sos wala boo kañ la feeñ mata zahara ilmul kalaam badaat buzuru ilmul kalaam fi awaaxiri alqarn al awwal al hijri waaye nag summa nadija fi alqarnayn athani wa thalis al hijrayin bi zuhuri madaris kubra minha madrasatu ahli sunna ak madrasatul mu'tazila ak madrasatul falasifa mooy ci awaaxiri alqarn al awwal al hijri ci la commencé di feeñ waaye nag kañ la ñor dëgg-dëgg ci xarnay athani wa thalis al hijrayin fekk am na madaris yoo xam ne commencé nañoo feeñ muy madrasatu ahlu sunna wal jamaa ak madrasatul mu'tazila ak madrasatul falasifa wa ghayriha ثانيا تعريف علم الكلام تعريفه لغة الكلام ci langue arabe mooy al-lafzu allati yufiidu maana wa yafhamu minhu qasdul mutakallim maanaam wax joo xam ne dafay am maana nga xam ne ki ko wax bu ko waxee rek ñu xam lan la ci jublu ci lu dul ñu koy laaj muy leer taarifu mooy jumla mufiida rek taarifu istilahan huwa al-ilmu allati yabhasu fi al-aqaa'id al-islaami nga xam ne wa yuthabbituha bil adilla al-aqli wa naqli wa yurad ala shubhat wa yubayyinu al-haqq fi masaa'il al-ilahiyyat wa an-nubuwwat wa as-sam'iyyat istilaaha bi mooy ilmul kalaam huwa al ilmu allati yabhasu fi al-aqaa'id al-islaami nga xam ne ci li mu gëstu mooy ci sunu pas-pas ci diine l'islam ñu koy dëgërale nag ci adilla aqli wa naqli nga xam ne dañuy jëfandikoo adilla naqli ak aqli wa yurad ala shubhat wa yubayyinu al-haqq fi al-masaa'il al-ilahiyyat yi nga xam ne moom la ilmul kalaam di traité mooy masaa'il ilahiyaat yi ak nubuwaat ak samayaat ak al-qada wal qadar
ilmul kalaam yu'raf aydan bismi ilmu tawxid kon dañ koy woowee ilmu tawxid ba tey di ko woowee ilmu usulu diin di ko woowee ilmul fiqhul akbar di ko woowee ilmul iman di ko woowee ilmul asmaa wa sifaat di ko woowee ba tey ilmu usuli sunna yooyu yëpp ci ay turam la ñu dikk nag ci mawdu ilmul kalaam afwan mawdu ilmul kalaam mooy ma alladi yudarrisuhu hada al ilm yudarrisu ilmul kalaam ahamul xalaaya al imaniya mooy lu ci mel ne al ilahiyaat comme niñ ko doon junjee sànq ak an nubuwaat ak alchamaiyat ak alxadaa wal gadar yooyu bokk na ci jàngale buñ dikkee ci ilahiyaat mooy lu ci mel ne tawxid maanaam ci gàttal at tawxid mooy isbaatu wujudillahi taala ak maarifatu sifaatihi al kaamila lu ci mel ne al ilm al qudra al xayaat al irada wa gayriha ak tanzihullah an al naqaid lu ci mel ne al jahl al ajz al xaaja wa gayriha bokk na ci yooyu ba tey an nubuwaat mooy isbaatu nubuwatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bayaanu mujizaatihi wa dalail sidqihi ak bayaanu sifaatil anbiyaa wa suruti nubuwa yëpp dañ ko ciy jànge bu njëkkee ci samayaadi mooy xaybiyaadi mooy al imaanu bil baas al xisaab al janna an naar wa gayra ak al malaayika wal jinn wa shayaatin alaamatu saa yëpp nag moom la ñu woy samayaat mooy al xaybiyaat mooy yi nga xam ne ci dégg rek lañ ko xamee waaye nekkul lu ñuy teg loxo ba tey ci alxada wal xadar xeet ci xam-xam bi lañ koy traité mooy maarifatu anna kulla ma yajri fi l kawn bi taqdirillah ba tey fahmu alaqatu qudratil insaan bi qudratillah yëpp incha allah danañ ko leeral ci biir rabian limaata nudarrisu ilmul kalaam mooy ahdaafu lan moo tax ñu koy jàngi yenn hadaf lañ ci am bokk na ci yooyu taqwiyatul iman li yusbiha thaabitan laa yuhizuhu zak maanaam ñu dëgërale ci suñu ngëm ba nga xam ne duñu sikk sàkk ci li ñu gëm himayatul aqida min al inxiraaf wal bidda maanaam ñu protéger suñu pas-pas suñu ngëm-ngëm ci yi nga xam ne ay maanaam ci lu ñuy boole ci suñu pas-pas te bokk ci wala bokk luñ ci nar a génnee tam bokk ci moo xam bidda ci gàttal daal bidda arraddu ala al mushakkikin wal mulxidin wa ashaabul firaq al munxarifa ñi nga xam ne ay kuréel lañ ñoo xam ne amaana ñuy woote woone ci diine lislaam lañ bokk te bokkuñ ci ndax la tax mooy dañuy woote woone ci diine lislaam lañ bokk ba noppi di woote pas-pas yoo xam ne bokkut ak li lislaam jàngale woon ñooñu it ñu mën di leen radd waaye tamit bokk na ci li ahdaaf yi mooy charxul aqida bil aqli wal mantiq mooy sunu pas-pas ñu mën di ko sara maanaam mën di ko gëm teg ko ci nusus teg ko ci aql xel mu sell wal mantiq lan moo tax li yaqtani biha kulla baaxisin anil xaq bokk na ci addifaa an diin mooy ñu défendre diine ji bil xujjatil waadix def ko ci ay lay yu leer xaamisan ahamiyatu ilmul kalaam fi xayaatil muslim mooy importance bi nga xam ne ilmul kalaam am na ko ci dund jullit mooy yajma bayna nas ash-shar'i wal aqli salim dafay boole ñaar an nasu shar'i wal aqlu salim bu ñu ne nasu shar'i dañu koy njëkkee ci alquran as sunna al ijmaa ba tey yoo amiq fahmul muslim lil quran wa sunna day tax nit ki gën a am gën a comprendre alquran ak sunna mooy yaftax baabul xiwaar ma gayri muslim day taxit yaftax boog baabul xiwaar ma gayri muslimin day taxit nit ki mën a gën a mën a wàqante mën a gën a waxtaan mën a gën a iqnaa ki nga xam ne du ab jullit ndax bu dee ki nga xam ne ab jullit la amaana nga wax ko dara ne ko yàllaa ko wax yonent bee ko wax mu gëm la ci lu dul mu koy jëfandikoo am xelam waaye bu dee ki nga xam ne nag du ab jullit li ngay wax gëm ko léeg-léeg day aajowoo nga jëfandikoo am xel ngir mën koo iqnaa yuzawidu al muslim bil qudra ala tamyiz al xaq min al baatil day taxit nga mën a ràññi dëgg ak lu dul dëgg yadaa masiqatul muslim bi diine day taxit yow li nga gëm nga mën a xam ne lu dëggu la bu fekkee da nga koo gëm rek ne teg ko ci yàllaa ko wax yonent bee ko wax amaana nga dajeeg benn koo xam ne dafay jëfandikoo falsafa moo xam yunaani wala jëfandikoo am xelam ba tax na mu bëgg laa doye dalal li nga gëm ba sam xel commencé di sikki sàkk wala yooyu waaye nag bu fekkente ne si yow it dangaa jëfandikoo falsafa boo xam ne dafa lay jàppale waxuma falsafa bu lay génnee ci gëm nag waaye boo xam ne daf lay jàppale ci li nga gëm nga mën koo layal su boobaa yow it sa ngëm day gën a dëgër
amaana sax nga iqnaa ko moom ba dara moom mu lay génne ci li nga gëm. saadisan masaadirul aqida fi ilmil kalaam mooy adilla yi nga xam ne ci la ñuy sukkandikoo wala boog ilmul kalaam ci masaadiram ay source am ci lan la jógee bu ci njëkk mooy alquranul karim mooy al masdarul awwal wal qat'i nga xam ne moom amul commentaire no comment la al masdarul awwal wal qat'i kullu masalatin azima fi l aqidati al asli fiha alquran misaal isbaatu sam wal basar lillah yàlla moo ko innahu huwa samiul basir bu dee ci as-sunna mooy ñaareelu masdar bi as-sunnatu an-nabawiyya tubayyin wa tusharrih ma fi al-quran nga xam ne dafay leeral ak di shara li nga xam ne moo ñëw ci al-quranul karim misaal isbaatu kalaamillah min hadis maanaam ñu saxal ne yàlla aji wax la ba noppi sukkandiku ci alquran ndax buñ demee ci hadis ci sukkandiku ci hadis afwan buñ demee ci xadis dañuy fekk xadis an abi hurayrata radiallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal yaqulu llahu taala yawma alqiyama yabna adam yaqulu llahu taala loolu rek lañ ci soxla woon ci xadis bi lisbaati kalaamullah. dégg nga bu dee ci ijma aussi ittifaaq ulama al umma misaal ijmaahum ala anna alquran kalaamullah gayru maxluq mu doon masala bu bari woon coow ba léegi sax ijmaahu ala anna alquran kalaamullah gayru maxluq mooy alquran boroom xam-xam dañoo daje ci ne alquran wax yàlla la kalaamullah waaye doon loo xam ne mbindeef la. ba tey ci al aqlu sarih mooy dalil saanawi lakinahu muhimun fi raddi ala shubahat nga xam ne dalil saanawi la waaye dafa am importance ngir da ci am yoo xam ne faaw ñu jëfandikoo xel ngir mën a iqnaa ñenn ñi surtout ki nga bokkul pas-pas wa yusta'malu bi shartayni waaye nag nekkul ne n'importe quel xel rek la ñuy jël sukkandiku déedéet dafa am ay charte wa yusta'malu bi shartayni allaa yu'aarida an-nas mooy xalaat boobu ngay jël ngir layalee ko diine ji day fekk du am tanaqud ak nas shar'i maanaam du wuute ak li ñu lislaam indil du wuute ak alxuraan du wuute ak sunna du wuute ak ijma ba tey an yakuna al aql saxiixan saliman min ashubahat mu doon koo xam ne xelam maanaam sell na set na ba tey mucc na ci yi nga xam ne mooy waral pas-pas bu ñaaw rek xel ma mucc ya. saabian manhajul istidlal fi ilmi al kalaam mooy manhajul istidlal tariqatul istidlal الدليل النقلي يعتمد على الوحي القرآن والسنة مثال إثبات رؤية الله تعالى يوم القيامة إلى ربها نادرة ci aaya bi ci lañu sukkandikoo ne ëllëg yawmal xiyaam dana am ñoo xam danañ gis yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala ñu jëlee ko ci alquran ila rabbiha naadira ad-dalilu naqli yastaqdimu al-isbaat ma yadullu alayhi an-naql misaal aqli ala wujudillah maanaam jëfandikoo xel ngir tegtale amug yàlla mooy li ñuy wax ne kullu maxluqin lahu xaaliq lépp lu ñu bind am na ku ko bind. boo dikkoon fekk benn lettre ci sa néeg nga liir ko muy wax ak yow di am lum lay demande wala am lum lay wax wala am lum lay xamal da ngay xam ne lii ngay liir am na ku ko bind ak doonte xamoo ku ko bind waaye ndegam lu ñu bind la rek am na ku ko bind ndegam lu ñu wax la am na ku ko wax ndegam lu ñu def la am na ku ko def. mooy kullu maxluqin lahu xaaliq lépp lu ñu bind rek am na ku ko bind kon wal kawnu maxluq te univers bi mooy monde bi wala bokk alam bi dañ koo bind kon isan lahu xaaliqun gaadirun xakim ndeem univers bi lu ñu bind la kon am na ku ko bind te ki ko bind ndeem univers bi dañ ko bind ci anam bu xereñee kon am na ku am kàttan ku xakim benn xakim bu ko bind dégg nga loolu la ñuy tegtaloo ci jëfandikoom xel mooy ne lépp lu am rek am na ko ko amal waaw comme nag àddina moo bindoo nii ñu gis fii li fi nekk ci ay xeeti mbindeef kon mbindeef yooyu am na ku leen bind mbindeef yooyu noonu léegi nag am benn qaida boo xam ne ahlu sunna dañ koy jëfandikoo muy al aqlu sarih laa yuxaalifu naql saxiix mooy xel mu sell mu mucc du wuuteeg li nga xam ne moo ñëw ci texte yi te wér. saaminan sifaatullah bayna ahli sunna wal mu'tazila wal falasifa maanaam
melo yàlla yi diggante maanaam nan la ko ahlu sunna gisee ak nan la ko mu'tazila yi jàppee ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañu woowee falasifa ñi nga xam ne ñu ngi jëfandikoo falsafatu yunaani manhaj ahlu sunna al ashaira wal maturidiya bu ne ahlu sunna wal jamaa ñu ngi ci jub al ashaira wal maturidiya wa salafiya aydan yusbituuna sifaatullah kama waradat duna tasbih wala ta'til maanaam dañuy saxal meloy yàlla yi ci lu dul ñu koy nuróole mbindeef waaye tamit ci lu dul ñuy def ta'til misaal bu ñu ne allahu alimun mooy yaalamu kulli shay'in bila haddin wala fuqda yàlla lépp lu am xam na ko xam te it xam gu yàlla ci moom da ko xam maanaam nekkul ne xamam googu dafa am limite wala daa am lum ci xam am lum ci xamut déedéet lépp la xam yaalamul kulliyat wala jusiyat allahu samiun basir yasmau wa yubsir bila alatin wala jaariha mooy yàlla comme moo ne moo ko saxalal bopp ne la samiun basir yàlla kon samiun basirun yasmau wa yubsir dafay dégg di gis ci lu dul benn aala wala jaariha bu dee mu'tazile ñoom la nañ wax yusbituna asma duna sifaat maanaam dañuy saxal asma yi ci lu dul sifaat yi ndax dafa am lu ñuy wax ne maanaam benn sifa boo xam ne ku mu nekk ci yow comme ñu ne al ilm ku mu nekk ci ñu ne alim al basar ku mu nekk ci ñoom basir as sam ku ñu nekk ci moom ñu ne samia léegi nag ñoom yusbituna asma duna sifaat ñoom mu'tazile yi misaal ñoom dañuy wax ne inna allaha alimun bila ilm saabitun lahu bal zaatuhu hiya al ilm loolu ñoom loolu lañu wax bu dee falasifa di yaqulun allahu yaalamul kulliyat faqat wala yaalamul juz'iyat mooy yàlla day xam ne lii nii benn ordinateur la mais juz'iyat yi lii mooy disque dur bi lii mooy clé bi lii mooy écran bi loolu juz'iyat yooyu noonu boo ko dépiécé yàlla du ko xam ñoom loolu la ñuy wax mais nag su noonu lii ab ordinateur la ñoom yàlla xam na loolu mais xamul juz'iyaat yi pour ñu gën comprendre liñ bëgg a wax wa hada muxaalafun lil quran wa sunna te yooyu dafa wuteeg al quran ak sunna taasian an nubuwa wa mu'jizaati nabi dik ci yooyu taarifu nubuwa an nubuwa hiya ixtiyaarullah li abdin li tabliigi risala wa islaahi albashariya yàlla mooy tànn ab jaamam ngir mu jottali ab message boo xam ne yàlla moo ko yónni ci mbindeef yi ngir jubal leen ak tamit teg leen ci yoonu siraatal mustaqim loolu lañu wax an nubuwa mu nag am suratu nabi bokk na ci yooyu as-siddiq al amaana al azm fi tabliq al fatana mu'jizaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam a'zam mu'jizaati al quraanul karim mooy taxadda al arab an yaatu bi suratin mislihi falam yastatiu nga xam ne arab yi yàlla daf leen doon maanaam dëkk wala ci niñ ko mën a waxee ngir ñu indi lu nuroog alquranul karim waaye duñ ko mas a indi wuñ ko te duñ ko mas a indi ak ku dul ñoom it du ko indi incha allah mu'jizaatin uxra inshiqaaqul xamar ci la bokk nab'ul ma min asaabihi ci la bokk taksiiru taam alxalil ci la bokk mawqiful madaaris nag mooy almadrasu ñu indi madras bi ak mawqifu ahlu sunna bu ñu xoolee ahlu sunna moom yusbituuna jamial mu'jizaat ahlu sunna wal jamaa yusbituuna jamial mu'jizaat yëpp lañu saxal bu dee mu'tazila nag yu awiluuna ba'daha qaliyan yenn yi dañ koy taawil ngir sukkandiku ci xel bu dee yenn falaasifa yunkiruuna al mu'jizaat al hissiya عاشرا الغداء والغدر في علم الكلام تعريف القدر القدر هو علم الله بالأشياء وكتابته لها وخلقه إياها بدي أهل السنة ñoom dañ ne al insaanu muxtaarun fi afaali min haysul kasb maanaam nit ki am na maanaam coobare mën a tànn mën a wax ne lii laay def lii duma ko def min haysul kasb mooy kullu insaanin bimaa kasaba rahiina wallaahu xaaliq kulli shay'in waaye nag nit ki day mën a wax day mën a am coobare boppam mën a def mën a bàyyi waaye nag yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooy dogal moom mu mën a def mën a bàyyi bu jugee ngir def yàlla kàttanal ko mu def bu jugee ngir bàyyi yàlla kàttanal ko mu bàyyi moo tax mu'tazila ñoom dañoo wax ne yaqulu al abdu yaxluqu fi'lahu nafsuhu xawfan min nisbati ila Allah ñoom au lieu que ni
ahlu sunna wal jamaa defee tawassut nga xam ne dañ naan nit ki am na possibilité mën a def mën a bàyyi waaye nag bu jugee bay def yàlla moo koy kàttanal mu def bu jugee bay bàyyi yàlla moo koy kàttanal bàyyi ñoom déedéet ñoom mu'tazili dañ naan nit ki moom mooy def te moo bind la mi def maanaam yàlla amu ci coobare ci gàttal pour ñu comprendre liñ bëgg a wax ndax lan ñoom dañoo jàpp ne bu fekkente ne si yàlla moo bind jëfam jooju muy def kon su boobaa yàlla maanaam jaam bi amul sañ-sañu bañ a def kon su boobaa yàlla sañu koo àtte ci jëfam jooju noonu ndaxte nag jaam bi li muy def yàlla moo ko def loo far force kon moom sañta bañ a def comme nag sañta bañ a def ndax yàllaa ko def loo kon yàlla moom sañu koo àtte ci jëfam jooju ñoom loolu la ñuy wax moo tax ñu wax la loolu lan xawfan min nisbati zulm ila allah dañuy jàpp ne kon yàlla bu defee loolu day tooñ ndax lan moom moo def loo kii ba nopp ba ko ca àtte ñoom loolu la ñuy wax bu dee jabar yi dañuy wax ne al abdu majburun tamaman maanaam jaam bi moom amul lu muy xalaat amul lu muy tànn yàlla naan ko jaaral fi mu jaar fi amul lu muy bàyyi wala lu muy kii mawqif ahlu sunna wasatun bayna tarafayn ahlu sunna wal jamaa ñoom dañoo digg doomu waxuñ ne yàlla moo koy forcer mu def maanaam moo koy def loo mu def waxuñ ne yàlla yoonam nekkul ci jëf ji jaam bi moo koy defal boppam déedéet ñoom dañ ne laysa al abdu majburun kal jabariya wala xaaliqan li fi'lihi kal mu'tazila mooy nekkul ku ñu forcer koo xam ne sëñta bañ a def waaye nekkul koo xam ne li muy def lépp ci kàttanam la comme ni ko mu'tazila yi di waxee bal lahu ixtiyaar moom am na possibilité mën a tànn ne lii laay bëgg a def ko lii laa bëgg a bàyyi ko waaye nag loolu muy def wala muy bàyyi walla xaaliqul xudra wal fi'l yàlla moo bind kàttanug moom mu man koo def moo bind kàttanug moom mu ban koo bàyyi ñu dëkk ci xulaasatu dars mooy xulaasatu muxtasar dars ilmul kalaam ci gàttal huwa al ilmu allati yudarrisu al aqida al islaami wa usul al iman wa yuthabbituha bil adilla al aqliya wa naqliya wa yuwaajihu shubuhat al fikriya wal aqdiya نشأ هذا العلم لحماية العقيدة من الانحراف وللرد على الفرق المخالفة ولتوضيح الإيمان بأسلوب يفهم العقل ويقبله المنطق أهم موضوعاته الإلهيات والنبوات والسمعيات والغداء والقدر مصادره الأساسية القرآن والسنة الإجماع العقل الصالح يعتمد أهل السنة منهجا متوازنا يجمع بين إثبات الصفات بلا تشبيه وتنزيه الله بلا تعطيل خلافا للمعتزلة الذين غلبوا العقل والفلاسفة الذين أنكروا كثيرا من الصفات يدرس علم الكلام أيضا دلائل النبوة ومعجزات الرسول صلى الله عليه وسلم ويحلل مسألة القدرة بطريقة تجمع بين مشيئة الله وقدرة الإنسان ومسؤولته dégg nga kon daal ci gàttal ci dars bi ñu doon jàng ñu xam ne ilmul kalaam li tax ñu koy jàng bokk na ci xam-xam la boo xam ne ci wàllum pas-pas la aju lan lañ war a gëm ak naka lañ ko war a gëmee lan lañ warut a gëm ak lu tax waruñu koo gëm dégg nga li tax ñu sos ko mooy protéger sunu pas-pas ci diine ngir bañ a gëm lu ñu warut a gëm waaye gëm lañ war a gëm bokk na ci mawduwaatam yi mooy mawduwaat yi nga xam ne moom lañ jàng ci ilmul kalaam mooy lu ci aju ci al ilahiyaat at tawxid an nubuwaat as samiyaat al ghaybiyaat al ghadaa wala qadar bu dee masaadir asaasiya mooy alquran as sunna ijma ak aqlu sarih mooy source yi nga xam ne li ñuy gëm ci lañ koy teg mooy ci alquran ak sunna ijma ak xel mu sell te mucc léegi nag ñu wax leen ne ngeen dem ci Wikipédia gis nañ fi benn nas boo xam ne képp koo xam ne bëgg na cee yaatal bu basee lien bi nii bu defee https://r.wikipedia.org/wiki daal def ilmul kalaam su boobaa dana dugg ci lien bi même bu bindee ilmul kalaam sax ci Google boobaa dana gis lien bi maanaam ñu bind ci Wikipédia foofu noonu bu duggee Wikipédia dina gis nas bi ñuy wax incha allah lien bi danañ ko def ci suufu description vidéo bi incha allah pour ngeen ci mën ki dem nas la boo xam ne
ku ko liir danga ci gën a jànge lu bare am na solo lool moo tax ñu ngi recommandé daal kenn ku ci nekk incha allah mu dem suivre ko incha allah liir ko ba mu jeex. xaw na gudd nag mais am na solo lool. di leen wax ngeen gën di way di abonné ak di yaatal vidéo yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.